أسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي أسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Shalom Mata TV. يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا منقمي يا رازقي إني زاحبت بكم ألوز كما بكم من الردى عوز لا تردوني أبدا عن حربكم لا تحرموني أبدا من منكم يا سيدي يا منغزي يا رافعي يا مردي يا خيدي يا نافعي إني لا بابكم أحترب كما إلى حضرتكم أنجسبوا لا تمنوني أبدا من خيركم لا تكلوني أبدا لخيركم لا تهلكوني أبدا لحدكم بل راموني أبدا بفضل. fii daanuñ fi dégg nodd daanuñ fi dégg alxuraan kun daal julli daa leen dox mooy 5 kilomètres waaye depuis moom bu ñëw ba léegi 5 heures du matin chaque jour 5 heures du matin lay jóg yee koñ bi yëpp nga bëgg a julli nga bañ julli da nga dégg alxuraan ci moom xam nga ñuy jiite lewet bu baax comme ni ko maire bi waxee xam nga moo tax gis nga lu baax rek moo am solo man mii sama mag dama bay kër gi dafa nekk ci kër gi mais dama ko waa bay ndax Cheikh Bass buñ fi doon fanaane mën naa toog di ko déglu ndax suñu fierté la comme ne yéen ay mbokkam da leen di wax li waaw yàlla na yàlla defal tawfeex rek ngeen gërëm fan la gudd ka asalaamaaleykum wa rahmatulah. yàlla na ko boole am na yoon woowu waaw bi yaa ci di siyaare si Serigne Saliou mooy ñëw di ko yëgal dafa ma faa fekk bañ leen la sëñ Baye Modou la ma daan wax Baye Modou ñoom di say bokk lañ xanaa kon buñ ca àgg nga ñëw bokk ci ñu leen di dalal boobu bu ñëw fa la ma fekk yaakaar naa ne boobu waa ci la gën a ca xombal sax ñëwoon nañ kii bu yaatu loon boobu sëñ bi defe naa ne moo ko jiite waaw bi nga waxoon kër sëñ Saliou la ñoo ngi leen dalal ca Matlabul Fawzayni bi waaw kay baar na ci biir foofu is buy tabax foofu lañ doon defe siyaara bi waaye daa mujj wax ja mujj egg sax sëñ bi lam dana waxtaane lépp mujj ko man waaye daa am lu jiite loolu du ko sori moom koy ci mujj gi la ci mujj gi la 2006 2005 2006 du ko sori ci mujj gi la lool sax waaye boobu moom jilli yi daa takkar naa se lool moo tax daanaka waxtaanoo xaw a yàqu si biñu kàggal waaye da ca am mbaa dim joo xam ne wax daa am solo lool fi fekk daa bokki moom yàlla ko def démb kenn ci nu tànn ñu ko boppam yàlla moo nu ko boole yàlla it li tax mu def ak bokk yàlla nu ci may ak dégg te may nu ci ak topp ak nit ñi xam lan mooy illa ji dëgg ndax léegi ne kat nga am mbokk moo xam ne da nga gis koo xam ne danaa koy waxtaane soo bëggoon a waxante seeni bokk ca aadama boo ko bëggoon a génn seeni bokk dana la xaw a jafe ci ni ngeen bokkee te la taxoon suñ borom doon bind bokk da ngay gis kooku féete la foofa te sa bokk du la féete foofa ki jàpp ne di ngeen a bokk ci deret loolu mooy tax nag nafaraatuk bokk lu am solo la waaye nag xam dëgg xekk ma bi tax suñ borom def bokk dafa am solo ndax mbokk mooy koo xam ne dana xañ boppam ngir yow dana xam sa ayib suturaal la ko ngir yàlla dana xam ci yow lu mu mën a wax it muur ko ngir yàlla dana fekk nga am jafeñ-jafeñ sa sutura nar a xotti ko mu muur ko te kenn du ko yëg loolu mooy xekk mag bokk léegi boo xoolee kenn ku ci nekk ma nga naan diwnoo bokk maam kenn ku ci nekk yaa nga indi la ngeen bokk waaye nag yéen ñi dajee war a jonjoo war a dund war a dox war a rafetal dara rafetu ca boo ko xoolee ci ñu gën a bari noonu gaa nga ca xëccoo baa nga ca
añaanante baa nga ca defente baa nga ca loolu doonul ak mbokk kon ñun ñëpp di bokk di dundal ak bokk ndax kër goo dem fii ne am na tour de famille ñu di ko waxtaane groupe bu maam diw groupe maam diw groupe maam diw kenn ku nekk yaa ngi dugg ca groupe ba kenn ku nekk lu ne yaa ngi koy def waaye fexe ba kenn ku ci nekk li la gën a jege nga di ko yëg di ko dund ci sa bokk mooy nga natt ci sa xol xam ne kii sama bokk la li ma bëggal sama bopp laa ko bëggal feeg nit ki doxiwut noonu kenn ci bokk amu fa loolu mooy ak bokk waaye du ñoo bokk maam rek suñuy bàyyi bokk ñoo bokk ndeeg baay déedéet loolu su fekkut ni xol ya ñoo bokk xel ya ñoo bokk jikko ya ànd bokk bëgg bokk ak bañ di yëkkataloo di tegandoo te muy dëgg ci nun loolu daanaka bokk ga du am solo léegi nag daanaka groupe yi bari na groupe yi bokk yi bari waaye foo toll rek kër goo dugg fi mu ne ñaare da nga fa gis loo xamante ni tey maslaa fay nekk waaye ëpp jubóo ëmb fa xam nga amul benn sens nag amul benn solo waaw waaye su fekkonte ni képp ku dugg ci groupe bi di waxtaan tàmbaleel ci sa kër gi nga dëkk yow sa maga nga fa de noo def ak moom sa rakka nga fa de noo def ak moom sa bàyyi nga fa de noo def ak moom sa soxnaa nga fa noo def ak moom say ay wujjëma nga fa noo def ak moom say doomi rakka nga fa say doomi maga nga fa nan nga def ak ñoom li la war ci ñoom ci bokk ci di lay biiri ci sàmm ci dimbali ci taxaw ndax loolu yaa nga ci wala déet loolu am solo ndax léegi li ma koy waxtaane ba ci diine sax léegi daanaka lépp ay wax rek la maanaam ay baat rek la nit ñi jël jàpp ko rek di wéy waaw fàtte li ñu jege nag ñu war a jonjoog moom ci jikko ak doxin ak melo ñu wàcc ko mooy tax lii ngeen di def lu baax la lu am solo la lu am njariñ la fu ñu daje ñu diw de ñoo bokk maam diw de ñoo bokk maam léegi-léeg fii ne kooka la taxoon suñu borom bind ak bokk da nga gis koo xamut lu ngeen bokk ci ay maam tam féete la foofa te mënoo wax lenn lu ngeen bokk kon day mel ni loola mooy xekk mag bokk suñu borom di fi ne ñun ñëpp suñu ndey ak suñu baay moom mooy aadama li tax suñu borom tudd fi ak bokk fi ne taxaaruf fu mu amee rek jariñante da caa war a toftalo jariñante nag nit ñi saa soo ko waxee am la ñuy jiital fekk jariñante xam-xam moo ci njëkk xel mu rafet toftalu ci ndax xam-xam ak xel mu rafet bu toftaloo koom la mudut jeex waaw kon nii ngeen di dundee la bokk gi lu ama am solo la waaye bokk na ci biir bokk muy bokk bàkkeeg bokk bu soobee gay bokk gu mu mën a doon bokk na ci liñ war a gën a xeex ci suñu biir mooy jikko yi nga xamante ni danay féewale bokk gi te dara jiituwut a añaan waaw ak ñàkk na nga dogalum suñu borom mooy añaan rek ci sa ci diggante bokk yi waaw mooy tax ak bokk daanaka moo ko dayira léeg-léeg danañ xaw a nuroo tuuti aslëf dafay wax ne dayira toujours li koy gën a yàq mooy bëgg daraja waaw mooy gën a tasub dayira ak bokk it fii ne daanaka jariñu ci biir bokk it ci ca la yàlla defal ñenn ña léegi-léegi mu xaw a jafe ndax da nga naan noo bokk rek ndax sëñ Tuubaa ñu bari mën nañoo jariñoo si moom te jëriñu woon ci moom fii ne Mbàkke ba léegi ñii xam nga di ko séende waaye fii boo demee da nga fa fekk ñu sant Mbàkke ñoo bokk benn maam di maam maaram fii lu nu booleeti neexe gan ñoo bokk maam maaram moom ma wax de waaye fekk bokk ruu moo ëpp doole lépp waaw kon nag bu nu yàlla boolee bokku deret ci coobareem defaat nuy nu bokkaat bokku ruu bokk fu nuy naane loolu ak sant yàlla la sëñ so yow waxoon ko bokk moom yàlla moo ko def waaye teel bi gi nag yéen a ko defal seen bopp waaw kay kàddu yooyu dafa am solo waaw kon nag yàlla na nu ci yàlla gën a dimbali bu baax waaw kay te yokk nu tawfeex yokk nu sutura yokk nu it kaaraange te yàlla saxal ànd bi te rafetal ko Cheikh Basit noo ngi koy sant wax dëgg yàlla noo ngi koy gërëm it xale la waaye am na it ak bëgg yàlla na ko yàlla gàttandu wommat ko ba defal ko ci lu kaw njortam ndax sëñ Seydou maanaam Kër Mbaye Fall man ba ma fay ne man ñi maa sabab ak ñoom Kër Mbaye Fall sëñ Seydou jumaa jooju it yàlla dogal na man ñi maa sabab mu di fa jiite Moustapha laa fa njëkk a teg mu di fa jiite bi sëñ Seydou dikkee it ñu teg ko fa waaye moom mooy mbokk moo xamante ni bi ma tàmbalee nekk Kër Mbaye Fall moom dong moo ma ci wuy si ndax booba sëñ Seydou man xam naa ko bu yàgg muy bokk di daje kër Baay Taax ndax man kër Baay Taax man mooy sama kër walaa daan màggale walaa daan def lépp kon li ngay wax ci moom
man ba may nekk jàpp ndal soo wax ma toujours kër Baye Taax laay waxtaane man léegi nii rek maa ngi koy waxtaane ci jàkka ji ci penk foofu may toog noonu may leen dëkk bi maa ngi fàttali kër Baye Taax boo fa saa nekk màggal loolay won dara xew na ci dëkk bi doo ko gis di yëm dëkk bi màggaay beeg ñoom gaaweeg yooyu waaye boobu kër Mbaye Fall pàkk yi daa yomb waaye mbokk mu ma wax doo ma wuyu sax waaw doo ma wuyu sax waaye moom la yàlla dogal mu dikk foofu cëram la kon cër boo ko fa yàlla joxe yaakaar naa ne bari na ay jaaruwaay waaye cër bi gën a màgg foofu la ko suñu borom joxe ci mbaaxam ay yërmande ndax loolu coobaree suñu borom la kenn defu ko yàllaa koy def ku ne yàlla mooy jaarale ay sabab rek waaye lépp moom la kenn duunu ca dara kon nag loolu tànk yooyu rek moom la ñuy xeeñ noonu it la noonu la ñu doon dégloo ci lu bari man nit dama daan waxtaan ak moom lu bari lu mu doon da daan ñëw nu bokk toog di ci waxtaan di ci diisoo waaw Abdoul Aziz moomu Abdou Lahat moomu ko jébbal Abdou Aziz keroog ba mu ñëw dana moom Abdou Aziz mi moom moo la bëggal boppam waaw keroog sëñ Seydou sax tuur na ay xéwal gore waaw kon loola it yitte la pas-pas la ah ndax loolu it yaatuwul ci bokk léeg-léeg rawatina saa bokki ci li waaw Baye Taax it loolu la am ci man Baye Taax moom day doon ko dafay koo xam ne ci man lépp la ci man lépp fa ma ko teg moom yàlla rek laa koy seetal waaw lu may feeñal ci moom yéene loolu la ma war ci sama xol wax dëgg yàlla ëpp na loolu waaw bokk gi yëpp li ngay wax ci la dara maa nit ci li man ba ma fa dikki dafa am seen Seydou laa fa àndal yàgg na waaye bu ma ñëwee xam naa ne fii moom am na la fi suñu borom def bu wér ndax mag ña ma fa fekk da ngay gis ni mag ñu set wecc ngi nii boo nee set wecc man sama baat bu ma nee set wecc ñu bari duñ ci am ak dégg-dégg ñu digg wolof mooy xam lan mooy ku set wicci mooy ku xamutub safaan waaw mooy ku xamutu ab safaan waaw boo bàyyi sëñ Antaak maam Ibraak sëñ Sawru sax waaye koo ci gis yar bi ngay gis ci moom teggin yi ngay gis ci moom yow dalay jaaxal kenn mësu koo gis da ngay xam ni damay faral di wax ne mag ñi niñ sete woon moo nutoo nun nit ñi fi ne koo xool ci nit ñi lu mu lay wax rek am na lu nekk gannaaw wax ji ñaar waaw waaye mag ñi xamuñu woon dara lu may li ñuy dund rek mooy alxuraan te loolu mooy la fa nekk loolu nag lu mat a sàmm la parce que boobu lu mat a sàmm la sàmmee ko ci jikko sàmmee ko ci ngor sàmmee ko ci diine nit ku ne dellul ci sa josaan rawate nag josaan li nga xam ni lépp diine kese la waaye nag bañ koo yanoo noo xam ni da lay mujj yóbbu ci ëgg yi ndax loolu dafa bari fii ne tey kenn ku nekk li may waxtaanee kenn ku nekk fii ne la nga doon ci mbir mi boo ko di xëcc ka ñoddi la xëcc gaa ñoddi wet ga ca gën te ëpp ca njariñ mooy mag ñi ni ma wax ne mag ñu set lañ nga roy leen ci jikko roy leen ci melo roy leen ci doxin roy leen ci pas-pas loolu su boobaa day daal di am solo waaye ñu ci bari ci ñun léegi laa koy waxtaane ñu ne ci sëñ Tuubaa mag ñi ak bokk yi koo ci gis lam ca doon rek lay nettali ñi ci desit kenn ku nekk la sëñ Tuubaa wax sa maam la sëñ Tuubaa defal sa maam rek lay wax waaye fekk na nag mag ñi melo woowee ñu amoon ba sëñ bi defal leen lam leen defal ñun ñi dañ koo war di roy nag ñu jikko ak pas-pas ak doxalin rafet kon ñoo ngi leen di sant ci jéego yi di leen di gërëm ci jéego yi di ñaan li ngeen yéene lépp ci jokk bokk gi ak dundal ko yàlla lañ ci yàlla defal koy seen salaamaaleykum wa rahmatullah nga def rek ñoo def tab siyaar sëñ Modou ndax wax dëgg yàlla comme ni maa ngi koy wax sëñ Ibrahima mi ni ko sëñ bi da wax dëgg yàlla ñun day fierté ci ñun ndax waxtu wuñ toogee gis aw doxinam rek ñun ak day doon cant goo xam ni mboolem askanu Djily Darmanne yëpp day doon ak cant ci yow day doon fierté day doon ab sag bu rëy ci ni nga xam ne noonu lañ la gis nga ni doxe ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi ndax dëgg yàlla dama koy faral di wax taxawaay bi ngi kii taxawee de bu ko kilifa yëpp doon taxawee de yaakaar naa askan wi taalibe yi duñ gis kenn koo xam ni dana jàdd wala nga dana nekk ci loo war a nekk donte yoonu gis nañ ñu baree bari mi ngi fi yoo xam ni ñàkk a am royukaay gu mat sëkk moo koy waral waaye yow niñ la gisee nga taxaw ko ak sa taalibe yi nga xam ne moom la yàlla dogal sëñ bi wala ak ñoom ni ngay dundee ak ñoom loolu sakub Djily Darmanne gépp la kon ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke waaye bu weesoo gis-gis boobu ñu am ci yow
ñi nga jàppee askan ñi nga xam ne mooy askanu ci la daramaan loolu tamit day di cant gu rëy waaw moom xam nañ ni jàpp sa bopp la waaye yàlla dogal ndaje mi nga xam ne bi ñu ko dajalee waaw ndaje kër sëñ Seer si la mi nga xam ne yàlla dogal na ñu taxawal ko at mu jot buñ ko wootee ci la daramaan lu mu xat-xat da nga yebal mbooloo moo fa ñëw teew loolu nag dafa rëy ci lool ci ñun dafa rëy lool ci ñun yàlla lancé ba ren jii rek yaakaar naa suñu Xaadim moo ànd ak ki ne ci hôpital bi waaw suñu Ousmane ñu ñëw bu mu ñëwee man ko lii de moom lu rëy la ci ñun te at mu jot nga defee ko noonu ndax ci la daramaan xam naa naqare dem lool wax dëgg yàlla bu yàlla dogalee maanaam saa su ñu la ko yëgalee nga yebal fa délégation bu mot sëkk ñu taxaw fa taxawaay ba fa war a taxaw yëkkati addi ju am solo teg ko ci loxo sëñ Seer loolu moom ak cant gu rëy moo tax sëñ Seer bi ñu ko waxee mu ne man de sëñ Maodo Sourang mii noppalu day doomi bàjjanam mu noppaloo Italie ñu war ko jëli mu nekkoon ci diggante yooya moo tax bayut itam ñu waaye moom lañu waroon a àndal moom sëñ Seer mi nga xam ne moo fi xalifa sëñ Seer nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mii waaye comme ni nga ko waxee xat-xat yi rek moo waral waaye kilifa yëpp dañu waroon a ñëw teew ndax sa jëmm ji moom fu ñu toll daal wax dëgg yàlla nga xam ne foo toll xamal ne ñun ñu ngi sa ginnaaw mboolem askanu ci la daramaan daal fu toll ñun ñu ngi sa ginnaaw topp sa ginnaaw lépp loo xam ne mën nañ ko ci dimbali la ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ la dénk danga ko def suñu kàttan ndax mbokk gi moom xam nañ ni lépp benn la loolu moom xam nañ ko waaye noonu lañu sant tamit ci ni nga xam ne moom la taxawoo ni nga taxawoo njaboot gi ndax taxawaay bi rafet na lool ni taxawaay bi tàmbalee ko ci kër Baay Taax gi ni nga leen taxawoo mbooleem askanu ci la daramaan fierté la ci ñoom waaye kër sëñ Seydou gi tamit kasaale moo tax bu yàlla dogalee wax naa ko léegi dëkkandoo yi nga xam ne ñoo fi ñëw léegi ma ni leen Cheikh Bass mii de wax dëgg yàlla ñoom tam cant nañ ko waaye ñun tam ameel nañ cant bu baax sëñ bi ci moom ndax yàlla dafa dogal njabootu sëñ Seydou gi yëpp sëñ Seydou ñëpp koo xamoon xam ne lislaam rek ko mos a ñor diine rek la mos a bëgg waaye bu yàlla dogalee njabootam gi moom itam mu aw ci yoon woo wax xam-xam rek ñor ko suñ jaar ba jàng li mu war a jàng yëpp bu doon kay ne mën naa jóg def ñun ñii dugg àll bi di wuti lu mu am waaye bëgg-bëggam mooy alxuraan ak mu jàngale loolu nag bu yàlla dogalee yow nga nemmeeku ko jël ko teg ko fii yëkkati daara jox ko ak jàkka ji wax dëgg yàlla loolu li ma ko waxee léegi rek bu seen Seydou dellusiwaatoon jamono day defal nga ko loo xam ne kenn mus ko defal te kenn du ko defal mooy taxaw ko ci njabootam gii mu fi baax surtout moom mi nga xam ne yàlla doon ne lii rek mooy bëgg-bëggam nga dimbali ko ci kon loolu wet googu ñu la ci sant bu baax a baax di la ci gërëm ndax ni ma ko waxee léegi leeral naa ko ñi fi ñëwoon ni leen bëgg alquran ak bëgg xam-xam moom doo xarawa ci askanu ci la daramaan ndax ci loolu rek lañ xam ñun kon bu yàlla dogalee moom bëgg-bëggam yëpp jëmlu foofu mu ñëw suñ bi jàppale ko ca loola waa ko ñoom itam liñ mën ñu def ko ci dimbale ko ci lu wax dëgg yàlla loolu fierté la ndax bi ma ko waxee sëñ Seer dafa doonoon kenn koo xam ni bi nga xamee ni jugee na ci la daramaan dem fekk Sëriñ Tuubaa njaareem ne ci kër sëñ bi bokkoon ci fukk ak benn yi nga xam ne ñoo doon dundal sëriñ bi yàlla suñu borom dogal bokkoon ci ñi gënoon a jege sëñ bi nga xam ne sëñ bi da wax nañ da daan wéet ak moom sax di waxtaan ak moom waxtaanu biir wala yenn yi nga xam ne sëñ bi da ko daan lijjantilu ci biti moom la ko daan lijjantiloo nga xam ne wax na ne moom ci moom nee na fa takk na fukki jataay ak juróom yoo xam ne toog na ko sëriñ bi moom ñoom ñaar dong loolu jafewoon la ci sëñ Tuubaa ndax ku xamoon sëñ bi ñàkk gi mu ñàkkoon ak jot kon loolu bu yàlla dogalee mu doon nit kooka bi nga xamee ne jógee sëñ bi bàyyi koo na fi mu delluwaat ci la sampawaat daaraam mbooloo mu bari fekk ko fa mu leen di taxaw ci taxawaay bu am bu yéeme comme ñëpp xam nañ ni suñu sang bi nga xam ne mooy Serigne Saliou ni ma ko leeral naa ko léegi danaan jógee noonu di fekk Serigne Seer muy tërlanteeg moom ci yenn téere yi nga xam ne li mu daan jàng ci tund yëpp ci Serigne Seer la daan defee muraaja bi loolu nag tawfiix la joo xam Serigne Seer da ko am ci njabootu Serigne bi maa ngi koy fàttali léegi naa ko Cheikh Bass maanaam yërmande ji newoon Serigne Saliou foofu lañ ko njëkk a ràññee mooy Serigne Saliou danaan jógee noonu bu ñëwee ba ci yoon wi ak new dafaa nekkoon bu ñëwee ba ci new gi day mbubam ba mu fees ci new gi wadd ci new gi
mu doo dox wuti ci la bu demee ba jub ci la rek dongo yi dañuy daw kar ko mu jox leen ko su wàññee ko waatee dem ñëwaat fekkaat new gi tàbbi mu defaat noonu yóbbuwaat meew na kon yërmande Sëñ Saaliw ji ci njëlbeen nga la woon waaw ci njëlbeen nga la woon loolu bi ko mag ñi noonu lañ ñu ko nettalee muy loo xam ne da ngay xam ni maanaam fu mu bàyyi woon xel la moom Sëriñ Saaliw bi nga xamee ne sëñ seer da nekk na ci la suñu borom dogal kenn ci taalib yi fi mu doon jàngal bind kaamil bu rafet dem yëbul ko suñu Mustafaa mun ko doon jàngal mun ko ñuy wax sëñ seer ci la fekk mu war a sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Naim moom sëñ seer mu daal di lijjanti yebar kilifa ni ko nañ ma ko wool waaye li xam waaw sëñ Mustafaa moo doon sanc Daaru Naim waaw biñ ko waxee ni ko sëñ seer kat waaw taalib bi dafa ñëw ni ko sëñ seer moo ma doon jàngal mu gis kaamil bi mbind mi rafet mu laajte ko mu woolu ko moom sëñ seer bi ko sëñ Mustafaa wooloo wala ba këram ba fa dongo ya ba fa njaboot ga ndaa di fekk sëñ Mustafaa Daaru Naim dundaan na fa lu jóge ñaar fukki at delsiwut ci la dara maan loolu ak dogu la lu jafe la ci jamono ji kilifa gu yor njaboot yor mbooloo doon Sëñ Tuubaa wala nga bàyyi fa lépp dem fa seeni nekk ci moom di continuer liggéey ba te bu doon xëy nga da nga naan man de liggéeyal naa Sëñ Tuubaa mu ko doon liggéeyal ba pare damay continuer nekk ci la war a ne waaye fa la ba lépp dem Daaru Naim ndax xam ne liggéey bi jeexagut nga xam ne bari nañ njaboot gu bari ci njabootu sëñ bi moo leen doon jàngal Daaru Naim ba nga xam ne wax nañ ni bi mu nekkee Daaru Naim sëñ Moodu bu sa jàng sëñ Mustafaa Masamba kilifa yu bëree bëri jaar nañ ci moom yoo xam ni sëñ Yàlla sëñ Mustafaa kilifa yu bëri moo leen doon jàngal yenn téere yi bi nga xam ne suñ borom dogal na mu jógee fa bis doon seeti sëñ Mustafaa Fall Touba Fall bi mu demee suñ borom dogal tawati asma daane ko fa mu noppaloo foofa bi mu ko yëgalee sëñ Mustafaa dañ nañ ko indil Touba nga xam ni wax nañ sëñ Mustafaa Fall dafa ànd ak Baay Fall yi ñu yenu ko di dox ba agsi ba agsi Touba ñu denc ko fii ci barabu suñ baara nga xam ne mbooleem parce que kilifa yi ci la Germaane yëpp moom rek mu ci am tawfeex ñu indi ko Touba lu ko waral mooy liggéey bam liggéey maanaam la tax mu bàyyi léppam delluwaat ci sëñ bi nekk continuer di ko liggéeyal ak lim liggéeyoon Sëñ Tuubaa lépp waaye taxut mu xam ni liggéey bi moom li fekk sa bakkan yaayu moom da ngaa war a continuer ci liggéey kon kooku fierté la bu yàlla dogalee mbooloo yi mi ngi sos am mbooloo di ay sëtam ñu ñëpp fi toog ay sëtam lañ ñu taxawal lu mel nii suñu yàlla dogalee moom ñu bokk ci ñu war koo ñëw fi defe ko fii ci këram wax dëgg yàlla ak cant la waaye ni ma ko waxee yow lañ cant bi yëpp yow lañ ko def ñu ngi lay xamal ni daal mbooloo mi daal ñu ngi ci sa ginnaaw moom njabootu sëñ seer gi daal moo leen njabootu sëñ seer gi ñu ngi ci sa ginnaaw lépp loo yëkkati daal bu soobee suñu borom bu ñu dañ ci def suñu kàttan ñu lay sant bu baax ndax du yàlla bu ñu laa téye fii jotaay bi ndax xam nga xat-xat yu bari na waaye daal lépp daal kàddu gi daal li koy jeexal mooy ak cant ñu lay sant bu baax baax jërëjëf زال الذي قسمه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي قسمه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo Sur le Mota TV.